Boko gëna né man nek man sama gëlo may nako mën na wax bu baaxa ba xamé nañ ko liggéey jëm nañ ci anam bu nekk pour mu toxu joggé UDP ndax dañ ko dé wax sax né mom ak président Baro ñoo joggé URR su lolu dafa wara tax né président Baro nekk rek momit farawala nekk waye def nañ ko lu nekk japp nañ ko jamono president Yaya Jame tej nañ ko ci police station ci deke yu bari Kountaour Bassé Diareng police station yoy yeb japp nañ ko pour hotal ko pour tital ko waye yeb tahout mu hadi tahout mu jahle betey mu ngi and ak UDP lolu tax UDP diko wax jerejeuf ci taxawayam ak ligueyam pour parti bi man nek man sa juruma janjan do ka kumandi wala e ko afanan nata UDP kabo GPP anim bemba tamle du ñolu itolu dabe jele milie UDP lo itolu lefana ye Ousenou Damo bondi itolu le mol sambay ko ñine mon tol fanan la ñaaton koti kabiri wo wato kabona 1992 fusayi adabe kafuri ngambe politiko kono Biringa Yaya Jame jamano ya Samba police station Jamalato Bassé Kountaour Diareng ka mutaje ka barandi ka silandiko nama bo UDP abe mantoro dron ni jela ale bi amang pasi amang kirikiri amang taral ka fo fanan ko atemu Bassé ngoleti president Baro fana mu Bassé tundol moleti wo dalilo kam man rom ak nentale ka president Baro support bari hanibi aman song abe UDP iko kana song kora.